engrais foliaire bokk na ci li nga xam ne dina kattanal gàncax gi ngir mu màgg am rendement wante tamit aar ko looloo waral nag ñun ñu indi leen ñaari engrais foliaire bii tudd mixamine ak thio plus basis. Mixamine acide aminé la moom nag day kàttanal gàncax gi ba mu màgg bu aw yoon firi ay xobam ba nga xam ne dina mën a dékku naaj bi lim koy indil mu mën a togg bépp ferñeent ba muy for ci ronam. loolu nag bokk na ci li nga xam ni dina ko kàttanal ngir mu am doole yi mën a dékku feebar yi wante tamit dékku ñàkkub ndox wala ngelaw gu ëpp goo xam ni mën na dal ci kawam. bokk na ci li nga xam ne nag dina dooleel gàncax gi ngir mu firi ay reenam. beneen produit bi ma leen di booleel nag moom mooy thio plus basis. thio plus basis moom thio sulfate d'ammonium lañ ko liggéeyee. soufre la bu ànd ak azote wante njëriñam yaatu na loolu ndax dina dimbale gàncax gi mu jëfandikoo bépp ferñeent bu nekk ci ronam. soufre bi mu àndal moom mooy aar xob bi ci feebar yi nga xam ni mooy soppi xob bi wante tamit dina ko dimbale ba nga xam ni soble bi su matee da ngay gis mu am xet gu foor googu mooy àndal. dina dimbale gàncax gi mu dékku xorom si ak suuf soo xam ne dafa weex ndax dafay dimbale ba mu dikkub dóomu. dina dimbale tamit gàncax gi ci yokk ay reenam ak aar ko. produit yi nag benn kaas wala ñaari kaasu ataaya par pulvérisateur 16 litres doy na. yile produit maa leen ko digal bu leen tàggoog moom di ngeen gis ndam lu rëy ci li ngeen di bay. waajaa ngi nii nee leen ko jàkk bu leen ko pis waajaa ngi nii